Karena molen fite gode nyukai nango Pastor TV, Pastor TV. Lungen duku da faiba Pastor TV. Katok ak balla gay bi mu amé victoire wala bi mu amé tam ci kaw gir bo def ndax balla gay sa xarit la wala ci nga ci balla gay wala ci magi wa da bay ko bay ko waaw balla gay waaw suñ mbeur la dañ ma woon ñu néma ka ñu dem ko lool ma xama dem ko te balla gay kan la nek sama sam balla gay kan la nek yagana de yagana daane Tyson la doon sama mbeur ndak ñu ñëwaati ci laaj bi nga xamanteni waji taxaw laaj na la ko bokku na ci ndax président Macky Sall parce que olof ñaari fa la wax naan ragal fi té fi nga bokk day xañu wax ak tay ji ni est ce que mën nga deugal ni tay da ngay ñëw ko jam ni ngeen ma def ni wa Sonko def nañ ni wa lank journaliste tal lañu ñu ñëw ma Sonko ma bañ man hal pour ar bir nangul len ko ko hal pour ar bir man deraf pour may daw ci man yeena Macky Sall la faral ciom d'accord len ci ñu nan fouta tamp ndax yow bokk nga ci ci wax wala fouta tamp ar fouta tamp de fouta tamp ah non tamp de man da ngay wax mu leer quoi fouta ay nobel lay tamp ñoo sonuñ de samba est nga mbolo nek ci ginnaw bo xamantene wala mëna fal Macky Sall en 2024 est ce que am nga mbolo bo xamantene wala mëna jappalé Macky Sall question bob c'est grave hein tay gis nañ nga déplacer ce dekk ñew ba Dakar té lañ nga ñu mëna wax sa relation par rapport ak Moussa waaw Moussa dafa am suñu mbokk bu xamni dafa nek sama dekk rek mom wo mu ne mu bolé ma mom mu ne ma da nga war wuy ci lool motax ma ñew waye man Moussa mu ne ma la wax ni ki moy Moussa téléphone rek lañ doon déggal sama tontu sama question est ce que am nga ak mbolo bu nek sa ginnaw bo xamanteni am na mbolo yi kay am na mbolo yi kay mbolo kay am na d'accord tay bo est ce que sa rang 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 bi rek tax na nit ñi top sa ginnaw waaw waaw am na lo xamni bu ma wax doyalé suñu kër ñu lu li lool ñu appliquer lool c'est ma dekk am na lo xamni bu ma doyalé fo d'accord tay bu ñu génné ci li ni am ñu la sétane ñu né Samba gis nañ ko ci siège APR nit ñi di wax ne Samba fay jappé président Macky Sall ndax ci lool bu ko déggé tay lan ngay tontu Sénégal yoy nan wa légui am ma fofu dina jukk yéna may laal bu lay mo bañ way dina jukk parce que lutta de dina jukk ban perte dal lañ am keneen fi ñu war jappalé tour Macky Sall mom mo nepp ñu perte dal dama mo moy perte dal kon kay mom lañ mëna jappé kay ñun gisuguñ keneen di nga xam nga luy parallèle Sénégal yom buñ amal perte dal Sonko mi ñi wax bu togon dir ñu commencé ko ngagn sa ñun ño yombut amal perta kon changement bi ñi wax ando ci changement ba lan lañu sa lan lañu gis fi lañu lan lañu gis fi lu tane jeunesse bi neen dañu doy ak sal ñu bëgg keneen ñan senel la ñan ñoo ko jeunesse bi sénégalais ah c'est d'accord kon fini ni samba lu ñu japp dal moy degguma lolu quoi samba lu ñu japp moy samba gis na ci tay ñew na ngir japp le président Macky Sall à travers Moussa Sall non fof duma ci tu comme limal wax rek légui wax na la dérel pour moy daw ci man waaye mane la ñun perte benn lañ am muy Macky Sall jamane ñu toll nii Cheikh merci wa leer na yalla mo leen fi teggoo dañu koy nangu Pastor TV Pastor TV lu ngeen dugg da fay ba Pastor TV.